أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم li nga fas yéene jàng fii marché Cheikh Mouhamadou Mbacké mi nga xam moom la ko sëñ Moussa Ka defal Moussa Gueye moo koy jàng talmidu Cheikh Mouhamadou Moutala ibnu Cheikh Khadim bismillahi rahmani rahim barkeb Khadim Rasul muridin noo ngi dee ti jooy aduna dellu danoo jooy war ngeen a déggoo te wooy jërë jëwriñu nu tool ba wàcc na oy tool bi leemu dellu mbooy baykat yi leeño dellu fuuy gàncax gu ndaw gi leemu gooy ngir walikat balaqu na aduna yow maa la fase lu mat juróom ñaari pase soo doon jigéen dootum tase sa war yu riñ landina alarba jee ca wam sasin keroog ba tey laa la fase alarba jee ca an sasin pase ma dog na aduna war nga nu ama wam sasin dellu nu war ci tam sasin dellu nu war caan sasin sunu xol yépp tàng na Cheikh Bamba dem ci wam sasin Cheikh Ibra dem ci tam sasin Cheikh Moodu Ndumbe an sasin tarbiya gaal ga tarde na tarbiya ruuga leemu saay mbaaram ginam ye leeñu naay diina ñu toobe leemuy ñaay ahmadu ñag barapana soo xalamee mbaa nga xiyaas yoo yor ba Cheikh Moodu ni jaas mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Ndumbe saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko mën naa li ak yéene yëpp mu mottali ko yow mi nga xam ne yàlla dogal na nga ay loxoom nga ay tànkam nekk fii di taawam di fekk la fi ñu ngi ñaan saa borom guddal sa fan lool te wéral na mu mel ni daayira bi ñuy wax ahbaabu Sëriñ Ba Ndumbe muy daayira bi nga xam ni moo lëkkale mboolem njabootu Sëriñ Ba Ndumbe gépp muy taalibe yi ak soppe yi ak wëllëre yi ñu ànd ak sëriñ suñu kilifa Sëriñ Mourou Mbacké moom sëñ bi mi nga xam ne section bi féete Dakar moom moo ko jiite yàlla dogal ñun ñi ñu nekk ci section bi féete Touba ànd kook sunu bàyyi ñu sëriñ Ousmane Diop ak sëriñ Xabaan Lëy ak soxna yaa Fall soxna Jaxate waaye secrétaire bi sëñ Cheikh Diagne ak mbooloo mi ñu àndal yëpp mun bëggee lim mën na bañ a matal waa ñu juum mbooloo moomu nag di ahbaabu Sëriñ Ba Ndumbe ñoo ñëwoon tey nin ko defee woon daaw ñu dellusiwaat ci sa kanam defewaat ko noonu ndax day liggéey boo xam ni liggéeyu Cheikh Ahmadou Ndumbe la ginnaaw liggéeyu Cheikh Ahmadou Ndumbe la nag foo fas nañ yéene fu déndey ñëwee di siyaar bi ki fi nekkal Cheikh Ahmadou Ndumbe ñu ñëw ci kanamam yëkkat suñu addiya jox ko mu mel ni xam naa du jar ñuy gaaral liggéey bi lépp waaye di la xamal ni diwaan bi daal liggéey bi siyaar bi ñor na leen lool ndax ban ko jàppee ba léegi noppaluwul ci ay affiche ak publicité ak ay pono ngir bëgg maanaam siyaar bi dañ àdduna ba ñëpp yëg ko boobaak léegi ci la nekk waaye mbooloo mi ñu leen di laaj seen i jaayante ndax kenn ku nekk am na sëriñ nag ci kër Sëriñ Ba Ndumbe nga fay joxe sa addiya di fa joxe sa jaayante ndax dañuy bëgg liggéey bi du yàqal kenn digganteem ak kër sëriñam moo waral sax ñu woyofal ko di ko def weer wu dee téeméer jigéen góor ñaar téeméer bëgg it ñu xamante kër yi ak kenn ku xewle ci mbooloo mi nga mën a jug jëm fa moo waral fu fenn fu ñu koy defee moo xam Dakar la wala Touba chaque fin de mois ñu yóbbu ko fenn kenn aaye ko ñu dem defee ko fa ngir xamante mu mel ni loolu xéwal am na ci bu baax ndax mel na ni njabootu Sëriñ Ba Ndumbe gi ci taalibe yi ñu ngi gën a xamante goo xam ne xañ na amul woon bu njëkk Mbàkke loolu ngeen ñaanal na ci baax suñu borom defal lu ci ndam ndax yéen rek la ñuy liggéeyal ndax liggéey bi ñuy liggéey kenn gënu ci yee kenn ci yéen kenn ku ci soxla mbooloo bi ni ko keneen di soxlaa nan koy amee noonu koy amee kon moo waral bu jubsee dañ leen di laaj ay jaayante kenn ku nekk jaayante yooyu nag bu ñu ko dajalee ci la addi yi ji di génn addi yi ji jëmaat ci Sëriñ Tuubaa génn ci waaye bernde yi nga xam ne ñu ngi koy def di ko def ci dëkk bi génn ci mu mel ni démb ci conférence sët yi daan caa am taxawaay ndax dañoo fas yéene jël bernde dugal ko ci bâche bi lépp lu ñuy soxla café meew wala was wala lu mu doon duñ ko manqué te duñ ko wuti ñun ñoo leen koy jox boole ko yëkkati suñu addiye nag def ca bis ba ngir wan ni leen ñoo yéen ñoo ànd bis bi tey jii ci journée bi it yaakaar naa ku xam Dendey xam ne yaakaar naa kenn jëndu fi ndox danoo yor seen i siwoo yor seen i mbuus di wër dëkk bi di saral ndox mi di jox taalibe yi ngir bëgguñu kenn ñëw fi di tumuraankeem ndox waañu mun xam ni manqué na ndox daan fa dem remplir leen am ndox fexe ba ndox ma mat fa
ci wàllu café it yaakaar naa dëkk bi amul jaaykatu café ndax ahbaabu nunguwul kenn jaay fi café ndax ku mën a naan café daan la ko jox nga naan sa dërëm du ci dem bu dee was noonu bu dee ataaya noonu bu dee meew noonu fas nañu yéene léegi nii ci kanam ci cérémonie bi dañu ko defe woon démb ci baas bi ñu defaat ko noonu ci baas bi ba dara du fa manqué Mbàkke nag ñuy sàkku ndimbal ak sàkku ñaan ci liggéey bi li ñu ci bëgg nag mooy ñun kër Cheikh Ahmadou Ndoumbe gépp ñu maase ànd doon wenn say fu ñu génn ku ñu seen xam ne waa kër Sëñ Ahmadou Ndoumbe nga ne loolu moo waral ñu créé déguisement boo xam ne ndax kër gi kenn ku nekk amoon na déguisement waaye ñu xool ni déguisement boo xam ne kenn amu ko ñu wuti ko ngir ànd bokk ko muy déguisement bii ñuy wax weer baxa sëriñ bi wax ni bi ñu nee weer baxa dañ ne du weer baxa de baaxu wér la wér baax te kuy liggéey Sëñ Tuubaa sa xol bi war naa baax waaye looy jox Sëñ Tuubaa lu wér la war a doon mooy signification déguisement bi muy weer baxa ñu bëgg ngeen dimbali nu ci kër gi yëpp maase àndandoo am ko mu doon benn ba fépp fu ñu jëmati fu ñu génnati ñu xam ne waa kër Sëñ Ahmadou Ndoumbe nga ne ndax nag mandarga dana baax ci kër ba boo génnee ñu xam ne ñee ñooy kër diw loolu moo waral lii yaakaar naa it depuis ban tàmbalee liggéey barab baag léegi bari na ñu xam déguisement bi ba boo ko solee génn sax ñu ne waa kër Sëñ Ahmadou Ndoumbe nga ne te it bi ñu koy wut xool nañ kër yi kenn ku ci nekk ñu jàpp ni amul déguisement ba gis ni yaakaar na ni kenn amu ko ñu doog koo créé wut ko loolu nag ñu ngi ciy tàllal loxo mboolem ku yaakaar Sëñ Ahmadou Ndoumbe mboolem kuy soppam Sëñ Ahmadou Ndoumbe rawatina yéen kilifa yi nga xam ne njaboot gi seen ginnaaw lañ topp ngir ngeen soññul nu njaboot gi ñu àndandoo ci liggéey bi bokk di liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax bu ñëpp wuy seede Mbàkke dende gii bu ñëwatee wala lépp lu ngeen di def lu ngeen ko def dara ñun ñooy taxaw def lépp ndax am nañ yéene amal leen lu mel ni ay baas yooyu ñuy wax xel comme baas ñu amal ko suñu bopp ba bu ngeen ko soxlaa du ngeen ko luye ji fenn ñoo leen koy jox am nañ yéene am ay sées ba bu ngeen ko soxlaa du ngeen ko luye ji fenn ñoo leen koy jox lépp luy matériel boo xam ne kër sëriñ ma ngi koy soxla ahbaabu am na yéene am ko teg ko ci seen yor ko di ko liggéey ba bu ngeen amee événement bu ngeen am ñu ñëw jébbal leen ko ànd ak yéen liggéey ba mu jeex boole ko joxe suñu alal joxe suñu doole loolu daal mooy yitte ahbaabu te ñu ngi ciy tàllal loxo di sant bu baax di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi jërë ngeen jëf bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëriñ Abibu ñoo ngi lay nuyu di la siyaare ci duru daayira ahbaabu Cheikh Ahmadou Ndoumbe muy section Touba ak section Dakar daayira bi di turu daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëti maanaam taalibe Sëñ Ahmadou Ndoumbe yi fépp ci waay mën a bokke comme ni ko Sëñ Cheikh Badar waxee Sëñ Cheikh Badar nekk jëwrini Touba man ma nekk jëwrini Ndakaaru ñu bokk ci njaboot gi ànd ko ak taalibe yi yéen ngeen nekk suñuy kilifa ci kër gi ci côté tey nag nga toog fi toogaayu Sëñ Ibrahima Khoudia Mbacke te liggéey bii ñuy liggéey andi ko fii ci Dendey kenn moomu ko kudut Sëñ Ibrahima Khoudia mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Ahmadou Ndoumbe moo tax yow mi fi toog ab jataayam lii nga xam ne moom la ahbaabu liggéey du ko teg ci loxol kenn kudut ci sa loxo ndax yaa fi toog toogaayam moom Sëñ Ibrahima Khoudia ñi ngi ñaan nag mu gën fee yàgg te wér xam na ne ak mag moo ko jàpp moo tax mënut a toog ci biir mbooloo mi waaye toog gii nga fi toog nekk ci kanamam mu làqu ci sa ginnaaw ñi ngi ñaan yàlla na ko yàlla yàggal ci barki Cheikh Ahmadou Ndoumbe Xabbaan liggéey baa ngi nii toll ci 4 fukki junni daayira ahbaabu moo ko ziyaare xalifa bi comme niñ ko waxee it démb ci nga xam ne moom la conférence bi nga xam ne moom la sëti Sëñ Ahmadou Ndoumbe doon def yëkkati neen 2 fukki junni joxe ko fa addiya ji nga xam ne moom lañ war a dajale ginnaaw bu siyaar bi jàllee jëme ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëkkati nañ 4 fukki junni teg ko ci loxol Serigne Cheikh Bintou Mbacke pour mu defal nu ko ci lii mooy taxawaayu daayira bi ñu xam ne li ñuy liggéey lépp kenn moomu ko kudu Sëñ Ahmadou Ndoumbe xew-xew fu mu mën a amee bu mel nii ci kër Sëñ Ahmadou Ndoumbe daayira bi dina fa dem def fa taxawaay bu mel nii bu laylatul xadar jotee nii la ñuy def bu siyaar bi jotee nii la ñuy def ak beneen xew-xew bu mën a am ci kër gi nii la ñuy def ndax li ñuy dajale kenn moomu ko kudu Cheikh Ahmadou Ndoumbe Xabbaan kon ñu ngi ñaan nga ñaanal mbooloo mi ci turu xalifa bi ba ñoom ñëpp kenn ku nekk la nga ci def mu néew wala mu bari suñu borom fural la ko te barkeelal la ko te taxawaay bi yàgg ñu bëgg gi nu am ci Cheikh Ahmadou Ndoumbe Xabbaan yàlla suñu borom defal leen ci lu kawe seeni njort ñun nag rafet nañ ci njort bu baax ci suñu diggante ak Cheikh Ahmadou Ndoumbe ndax xam ngeen ni Cheikh Ahmadou Ndoumbe Xabbaan mbooleem ñi àndoon ak Serigne Touba li mu ci am kenn amu ko ci loolu xëy na ñun xale yi ñoo ko xamut waaye mag ñi àndoon ak Serigne Touba koo ci tudd Cheikh Ahmadou Ndoumbe mu xam ne amul woon morom ci kër Serigne Touba kon nag bu nu yàlla boolee ci ay taalibeem war nañoo sant bu baax Cheikh Abibou Mbacke sunu waajur ba waxoon na ni Cheikh Ahmadou Ndoumbe Xabbaan de waxuma la ab taalibeem waaye ku ko sopp rek tamit dëgg ci yow ku ko sopp tamit dëgg ci yow bu ëllëgee yow mal xiyaam mu ramm la kon nag yaakaar naa ne loolu bu la ci yàlla boolee yow nga di ab taalibeem war ngaa gën a góorgóorlu bu baax
taalib sëñ Mandumbe nag xamewuñ ko dara lu dul la Cheikh Mandumbe nekkoon mooy liggéey ak di ko joxe ndax loolu la Cheikh Mandumbe nekk woon ci kër sëñ Touba da daan liggéey di ko jox sëñ Touba kon ay taalibe mënuñoo xam leneen lu dul liggéey ak joxe addiya ak maandu ci lépp lu seen yoon nekkut yaakaar naa kon taxawaay boobu ñi ngi ñaan nga ñaanal leen mu yàgg ñi ngi lay ñaanal sa toogaay bi yàlla na yàgg yow ak mbooleem njabootuk sëñ Mandumbe gi yëpp yow ak njabootuk mbooleem sëñ Ibrahima Khoudia gi yëpp ñi ngi leen di ndokkeel ci bis bi di ñaan ñu yàgg koo teewe déwén wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëriñ Modou sëriñ Cheikh Badar sëriñ Ousmane Diop ak mbooleem ñi ñu àndal noo ngi leen di jàllaleel kaddu yoo xam ne moo ngi jógee ci sëriñ Habibou Mbacké moom Cheikh Ibrahima Khoudia Mbacké moom Cheikh Ahmadou Ndumbe mi fi toogal sëñ Mandumbe tey te xam ne waxi sëñ Habibou yi ni ko sëñ bi waxee léegi mooy kaddu yi sëriñ Ibra Khoudia mi nga xamee ne moo fi toogal Cheikh Ahmadou Ndumbe lépp lu mu leen wax rek xam leen li kaddu yi sëñ Ibra Khoudia lay jàllale jotaay nag bu mu mën a doon nit ka kamu présenté kooko jëmm kooko la yor daraja ju ni toll kon nee na moo ngi sant bu baax a baax sëñ Modou mi nga xam ne moo jiite section bi fare Dakar nee na di rafet bu baax taxawaayam ndax kat sëñ Mandumbe dafa jot nit ñi xam ko waaye dafa jot ñu tasaare ko ndax nit ñi mën cee dimbali ko ndax bari na nit dana romb dara ñàkk cee jariñu fekk ñàkk koo xam rek la kon xam gi ngeen koy xamale foofa nee na mu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen ci ndam ci barke Cheikh Ahmadou Ndumbe nee na mu ngi waxaat sëriñ Cheikh Badar mi nga xam ne si moo fare dëkk bu sell bi di Touba nga xam ne moom it mu ngi ci liggéey bu am solo di ko yaatal ndax moom bàyyi naa xel ci ñu ñoom ci seen biir ci la tolloog barabu sëñ Mandumbe ba bokk seen jëf feeñ na ca lool bu baax a baax kon xam nañ ñun njariñ li bu baax a baax seen liggéey nu mu amee foofa ca sa dëkk ba waaye nag ni nga ko waxee sëñ Habibou déggee na noona te sëñ Habibou moo ngi waxee ci turu sëñ Ibra Khoudia Mbacké di ko xamal ne mboolem taalibe boo xam ne yaakaar na si Ahmadou Ndumbe yaakaar sëriñ Modou Xabaan fu mu mën a doon ci daayira bii nga xam ne si mooy asbaabu na ñëpp dem ci biir daayira boobu fas yéene bokk ànd yëngu ci liggéeyal sëñ ndax ñoom kat li ñuy def lépp sëñ Mandumbe lañ koy defal kon nag képp ku yaakaar sëriñ Mandumbe nee na nga bàyyi xel bu baax ci liggéey bi ndax liggéey bi kat liggéeylu sëñ Mandumbe la te liggéeylu sëñ Mandumbe mooy bërëgee si kaw mbartal ku ca teg loxo dana dem ku ca tegul loxo mu dem kon nañ ci teg mu bokk ci liy dem kon sëriñ Habibou nee na mu ngi sant ñëpp ndax kàddoom yi kat nee na kàddu yi sant képp lay doon waaye li mat a wax ngeen ko jëf nag ngeen def magum wax addiye ji nag mu ngi ñaan ci baaxu borom bi nee na sunu borom ful ko ay milliards ba tax na nag baas yi ngeen bëggoon di ko mébét moo xam si yeneen matériel ndax baas lañu ko tàmbalee ci waxin waaye am na yeneen ndax dëkk buy màgg bis bi màgg matériel yi day màgg matériel yooyu fu màggee na nga ànd ak moom màgg ak moom ci màggug ci Ahmadou Ndumbe moo ngi leen koy ñaanal ndax lépp mat ci barkeb sëñ Mandumbe kon li muy bëgg a wax daal mooy nee na jigéen ñi fàttewu leen ndax nee na kat seet nañ ne lislaam kat jigéen bokk na ci ña njëkk a jaayante kon nag xam nañ ne yéen jigéen ñi yéen kat yéenay doxal yëf yi yéen kat moo yéenay ànd ak góor ñi waaye nag boo seetee yéena leen di gunge góor ñi di leen jàppale rek waaye daal li wa tóor mooy nee na moom leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex defal leen jàmm ak xéewal ak sutura ku si nekk la nga nekk di sa yëngu suñu borom def ca barke ci barkeb sëñ Mandumbe moom daal li mu bëgg a xamle daal mooy kontaan na bu baax a baax ci jëf jii ngeen def lii mu def daal lii ngeen xam ne moom def moom mii moo ci waroon a nekk nee na taxawu leen doon seenub ndongo ci biir di liggéeyal sëñ Mandumbe waaye nag bu ngeen ko gënee oyof ba di ko def nee na mu ngi leen ci ñaanal Serigne Touba defal leen ci tawfeex defal leen fi ndimbal ci barkeb Serigne Mandumbe moo ngi tuub day jéggulu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Ousmane Diop it ku mu yóbbante bi ma ci waxoon rek muy delluwaat nee na ñu delluwaat sant baax a baax ndax nee na xam na ni Serigne Ousmane mii kat liggéeyam fële mu nekkoon ca bitim réew daayira ba fa newoon moo ko doon taxawu di ko taxawu ba nga xam ne ci yàlla dogal na foofee liggéeyam mat fa ci retraité ñëw fii continué waat liggéey bi ci liggéeyal Serigne Touba
fii si dëkkam bu sell bi kon sëñ Ousmane moom lim leen wan mooy xam na ni moom ñun amuñu fu nuy wàccee am murit du wàcc feeg ndigal la ngi dox te moom xam na boppam te ci loolu la nekk di gunge ndaw ñi kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam wéral ko ndax ku yàgg si yëf yi mën a wanewu yoon te moom yàlla dimbali na ko mu yàgg ca da fekkoon ko fële ca bitim réew mu ñëwaat ànd ak ñun fii si ñu ne woon kon ñoo ngi ñaan suñu borom defal ko tawfiq ak taysir barkeb Serigne Touba barkeb Serigne Moundoumbé mboolem koo xam ne si daal yaa ngi dégg kàddu yi Serigne bi nee na moo ngi lay sant di la ñaanal te di la xamal ne message baa ngi noonu xool leen bu baax déguisement yi nii mu mel képp ku am beneen daayira fu mën a doon ci kër gi ni ngeen ko waxtaane jëwriñ ñi waxtaane ko ñu soppi ko ku ne di doxee ci doxee wi ndax nun kat Serigne bi lu mu bëgg nu ànd nekk benn te loolu mooy defar yëfi te loolee nag lii bokk na ci li koy defar mooy ñu soppi nga xam ne foo génnee rek ñu xam ne njabootu Serigne Moundoumbé nga nee di dox kon loola lu am solo la nanu ñëpp bàyyi xel ci loolu section bii ñuy doxal nag ci fii Touba wala ca Ndakaar fu mën a doon ku am lu ko mën a dolli rek na ko fexee dolli loolu mooy kaddu yi ma sëriñ bi waxoon ma jàllale ko maa ngi tuubal tey jéggalu lu ci dëng ci ndaw lii di jàllale la waaye lépp loo xam ne ci jaadu na ca mooy seen amin barke sëriñ amin barke sëriñ amin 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 barke sëñ Tuubaa amin barke borom amin amin barke sëñ Tuubaa alhamdulillah sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu nee na mi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam nee na di leen nuyu itam nee na di leen nuyu itam ci turu ahbaabu sëñ Moundoumbé bii nee na te di leen xamal ni lii ñu jot a wax ci ahbaabu Seex Ahmadu Ndumbe nee na lépp de moom neex na ko lool waaye nee na nag li ko ci gën a neex nag mooy waaye nee na lu ñu liggéey jox nañ ko Serigne Touba nee na li ko ci gën a neex mooy lu ñu liggéey jox ko ni ko jox ko Serigne Touba nee na loolu daal moo ko gën a neex ci liggéey bu ahbaabu ndax nee na ndax loolu nee na Serigne Abibou moom mi nga xam ne moo sos baye boo mu wax ni moo sos daayira bi muy daayira ahbaabu Serigne Moundoumbé nee na loolu nee na ci la xolam sedd lool nee na ba tax na sëriñ bi nee na bëgg na ñu ciy gën a góorgóorlu bu baax te xam ni lii ñu ci def defaluñ ko kenn Cheikh Ahmadou Ndoumbé rek lañ ko defal sëriñ bi nee na kon nag ñu war a gën a takku laxasaayu ci góorgóorlu ci bu baax te lépp loo xamante ni si sëriñ baa ngi koy santaane nee na ci tey ak ëllëg nanu fexe bu nu ci kenn man sëriñ bi nee na na ngeen ci góorgóorlu bu baax sëriñ bi nee na ndax sëñ Madou ci boppam bi mu fiy nekk nee na fekke wuñ ko de waaye nee na ña ko fekke ñoo ko daan nettali nee na wax na ni boo xamee ni liggéey bi noppi na mooy sëñ Moundoumbé liggéey bi daan liggéey nee na loolu nag mooy liggéey bii nga xam ni ci la ahbaabu sëñ Moundoumbé gii sosoo
nee na ñu koy defe defin wu yéeme. nee na li ko ci gën a neex moom sëriñ bi te gën ko cee neex. nee na lii ñuy liggéey. nee na lii ñuy liggéey nag di ko jël di ko jox ki fi nekkal sëriñ Touba. nee na loolu rek moo ko ci neex moom sëriñ bi moo ko ci gën a neex. nee na moo ko ci gën a neex. ndax ñu xam ni sëriñ Touba moom rek a jëra liggéeyal. nee na bu nu àggee fan ko war a xame nee danañ ko xam bu baax. sëriñ bi nee na kon nag nee na ngeen góorgóorlu bu baax. sëriñ bi nee na moom mii di sëriñ Cheikh Bintou Mbacké dencalul benn dërëm ëllëg lu may lii muy liggéeyal sëñ Touba bu noppee ñu yëkkati ko lépp jox sëñ Touba. sëriñ bi nee na kon nan góorgóorlu bu baax te xam ni nee na gaa yi fi nekkoon de nee na gaa yi fi nekkoon de te tàmbalee ci Cheikh Ahmadou Ndoumbé moom mu ñuy wax ak Cheikh Ibrahima Fall ak nee na ak ñu dul ñoom nee na lu mas a liggéey jox nañ ko Serigne Touba. nee na kon loolu lu mat a jàppal te bàyyi ko xel lu mat a téye la lu mat a xam la itam. sëriñ bi nee na kon nan takku rek ni mu ko waxe woon léegi rek takku rek laxasaayu rek di liggéeyal ki nga xam ne moo mat a liggéeyal muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. sëriñ bi nee na lu ñu def lu dul loolu nee li nga xam ne bëggoon nañ koo def te defuñu ko nee na foofu yi rek lañ koy mën a dabe muy liggéeyal sëriñ Touba Khadim Rasoul. sëriñ bi nee na kon nañ ci góorgóorlu bu baax. sëriñ bi nee na moom de mi ngi foofu. nee na lii nga xam ne moom la sëñ Moudou Mbacké wax léegi waxtu wun liggéeyee ba liggéey bi noppi nee na moom sëriñ bi dana ko def ñetti xaaj. bii xaaj mi ngi jëm ci ki fi nekkal sëñ Mandoumbe. nee na mi ngi jëm ci ki fi nekkal sëñ Mandoumbe. xaaj bi ci des ñu ngi koy jébbal nee na ki fi nekkal Serigne Touba ba leen xaaj bi waaw. nee na su ko defee xaaj bi ci des nee na amul sax benn xaaj boo xam ne kii danaan maa ko war a jariñoo wala kii dana loolu lenn la amu ci moom lépp Cheikh Ahmadou Ndoumbé rek ko moom. bu jugee ci sëñ Touba daal bu jugee ci sëñ Mandoumbe daal dem ci sëñ Touba bu jugee ci sëñ Madou ñëw ci sëriñ Touba ba tey rek. nee na amuñu beneen tool. nee na amuñu beneen tool benn tool boo xam ne lu ñu fay seet la lu ñu war a am wala lu ñu fay war a def. nee na soxlawul dara moom sëriñ bi. nee na sëñ Touba rek la soxla. nee na bu nu wóoree bu ko wóoree ni li nga xam ne moom sëriñ bi bëgg na ko ci sëriñ bi nee na nanu sëriñ bi dimbali rek ba loolu ñuy liggéey bu mu jaar fenn lépp na dem ci moom rek. nee na moom rek la bëgg te loolu rek mooy jubluwaayam moom sëriñ bi.
sëriñ bi nee na ñun de sant nañu bu baax sëñ Muudu nee na sant na sëñ Muudu mii nee na ba mu jógee ci ñi nga xam ne noonu def lu ñu liggéey de jox ko ki fi nekkal sëriñ Touba nee na moom de toxal na jëmam foofee moom sëñ bi sëriñ bi nee na amu ci lu muy làq-làqal amu ci loo xam ne da koy bëgg wala muy bëgg leneen nee na waxam moom sëriñ bi benn rek la nee na bu ñu toogee nag sàmm wax ji ba ca kanam danañ xam ne lii mu wax lépp mooy dëgg alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke nee na kon ngeen góorgóorlu rek nee na ngeen góorgóorlu rek jërë waaleykum salaam wa rahmatullah jërë ngeen jëf jërëjëf Mbacke yàlla na fi yàgg lool ko joxati ak ku ko mën a jox nee na buñ ko joxee rek dina ko teg ci loxo si mu taxaw jërëjëf